yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi gane jamono ci fajaruk bisub altine gannaaw ba nga xamee ne fukki guddi ak ñaar wéy na ci weer wi di weeru rabiul awal fajar googi kon mooy fajaruk fukki fan ak ñaar ci bisi rabiul awal ñu di ko wax weeru gàmmu kon moo ngi gane jamono ci fukkeelu fan ba ak ñaar ca fajar ga ci weeru rabiul awal loole moo ngi dëppoo woon ak 30 août 570 ci ati gane jamono yonent Yàlla Isa boobee yonent Yàlla Isa gane na jamono ba mu am juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ca weeru août wa août 570 ca la gane woon jamono barab boobee mu gane woon jamono nag waa Màkka barab bu nu xam la dañu koy siyaara caamul fiili mooy atum ñeey wa nga xam ne waxtaanee woon nañu luy amul fiili ci jotaay bii nu génn ku ko ci am loo ci fett wala ko teewlut mën nga caa dellu ngir xam luy amul fiili ak lu tax ñu tuddee ko amul fiili muy atum ñeey wa boobee fekk na kii ñuy wax Anusharwan doonoon buuru Perse yi boobee Anusharwan Xasru ibnu Xabaaz ibnu Fayruz maanaam toog na ci nguur gi di àtte ba àtte lu mat ñeent fukki at yenent bi moo ngi gane jamono Makkatal Mukarrama Makka googu boroom xam-xam yi géographie ci grec yi ñoo ngi ko daan tuddee Makku Raba googu nga xam ne ci boroom xam-xam yi grec yi ñoom xamoon na yàgg nañu koo xam te moo dëppoog net fa ñuy wax Makkatal Mukarrama foofee ca Makka ca dëkk boobee fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono barab boobee mu ganee jamono exact ñoo ngi koy tuddee suuqul layli foofee ñoo ngi koy tuddee suuqul layli xëy na barab baa tudd noonu suuqul layli nag marché guddi lay tekki waaye arab yi lu ne dañ ko daan wutal aw tur wu ne nag am na luy tax ñu tànnal ko tur woowee di ko woowee foofee mu ganee woon jamono mujj naa nekk fu ñuy tuddee daaru Muhammad ibnu Yusuf Saqafi mbokkum Xajaaj la ndax dafa jël barab boo boole waale ko ci këram ba kii nga xam ne moom la ñuy wax alxayzuraan nga xam ne xayzuraan mooy ndeyi xalifa bi ñuy wax alhadi ak Haruna Rashid Musa alhadi ak Haruna Rashid seen ndey di xayzuraan moo génnee kër googi ci moomeeluk Muhammad ibnu Yusuf mi nga xam ne mbokkum Xajaaj la rakki la ci Xajaaj ibnu Yusuf as-Saqafi daal di koy jël def ko ak jàkka joo xam ne nit ña dañu cey julli waaye lu jiitu loolu moo ngi bokkoon nag ci moomeeluk Aqil ibnu Abi Talib muy barab boobu nga xam ne fa la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ganee jamono Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy ganee jamono nee ñu ki nga xam ne moom la wadd ci ay loxoom maanaam moo ko taawu ci loxoom bi muy wadd di ñëw àdduna mooy Ashifa mi nga xam ne mooy ndey Abdurrahman ibnu Awf mi bokkoon ci saxaaba yi te siwoon ca lool moom bi muy gane jamono moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ñëw rek yëkkati gis ga aj asamaan daal di xulli xool asamaan daal di jëlub loxoom teg ci suuf fekk ndeyam daan wax ne day moom day ba mu koy gàddu ànd ak moom di leer googu di rasulullahi li jigéen ñi bu ñu àndeek dara li ñuy yëg ci di saayub ëmb wala mettit wala daal yooyu nga xam ne dañuy yëg ne daal wax dëgg ëmb bi sonal na leen nee na moom day bi muy ànd ak leer gi loolu yëgu ko woon bi rasulullahi ñëwee Aminatul daal di yable nag ca maam ja fekk boobee ma nga ca Kaaba ga di wër ñu daal di koy dikkee xamal ko ne ko sa mbokk ma teel a wàcc liggéey di Abdullahi soxnaam si di Aminatu day am na doom ju yéeme mu daal di tiit waaw doom ju yéeme mooy lan xanaa dafa ñëwut indaale melokaanu doomu aadama ñu ne ko kay melokaanu doomu aadama wu mat sëkk la indaale waaye nag dafa ñëw rek daal di doonub liir daal di sujjoot yëkkati loxoom ca kaw mel na koy wax baati seede yi mel na daal ko am lu muy wax tàllal baaraam ba ca jëme asamaan daal di koy génnee maam ji daal di koy xool daal di koy jël daal di dugg ak moom ca biir Kaaba ga daal di ne yow yàlla maa ngi lay ñaan sama sët bi yàlla na nga ko musal lu baax lu ne mu ñaanal ko sët ba daal di génn daal di koy delloo ndeyam di Aminatu daal di ne tuddee naa ko Muhammad
ñu ne ko waaw luy Muhammad fii kenn dafay mës a gis ku tudd Muhammad ci suñ xeet wi wala ci sa maam yi koo ko tuddee mu ne dama bëgg mu nekk koo xam ne def koy sant ci asamaan di ko sant ci suuf mooy ku ñu bari lu cantam looloy Muhammad at moom yi ñu wax ne mooy at mi nga xam ne ci la leer googu ne àndeek Sayyidatuna Amina te leer googu ñëw doon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba ma matee ca moom at moomu neewoon nañu la ko jiitu day atum bekkoor la woon atum jamono ju naqari la woon waaye ba Aminatu àndeek leer googu la tàmbale nag taw bi wàcc suuf si naat jamono neex xaalis am daal dund gi daal di neex bokk na ci kéemtaan ya xew ba leer googu di ñëw jamono te ci jëmmi nit ñu di ko tuddee Muhammad mu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu yéeme loo xam ne am na Sëñ Tuubaa ngi koy nettali naan iwaanu kisran sadaa fiiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa nahwa samal mukarrami xata sarirun kasara li ajli hawlin ixtara min nuur afdalil wara rabbi alayhi sallimi baada salatin la tazul fil ali wa sahbil udul wa biye jaddidi sabil bila idan aw alami nga xam ne gàng daayo Kisra ga nee nañu dafa yëngutu ba toiture ya lu mat fukk ak ñett ci ay toiture dafa daanu loolu yi nekkoon ab junj boobee ña xam xadat lañu wax mooy dañoo compter ne toiture bu ci nekk am at la ci ate ñu ne kon Kisra di nguuram gi seen nguur gi la ca des fukk ak ñeenti toiture yi mooy fukk ak ñeenti at moo ci des mu daanu ba ñu waxee loolu de ci ñeenti at ya rek lu mat fukki buur faatu nañu ci ñeenti buur ya ca desaat ñoo ngi faatu ci jamono yi Seydina Ousmane mi doonoon ab xalifa gannaaw Seydina Omar ibn al-Khattab bokk na ca kéemtaan yi fa Buxayra yi bee ñu wax Buxayratu Tabari yi nekkoon ca Palestine dafa mujj waw koŋ te ab géej la woon ab baraade mer la woon waaye dafa mujj waw koŋ loolu it noonoon tegtal boo xam ne ñooñee fa nekkoon am na lu leen di waajal ci musiba muy waaja dal ci seen kaw ndax la ñu nekkoon jubut te ki ñëw dafa fas yéenee jëlee fi lépp lu jub moo tax lépp loo xam ne wala fépp foo xam ne njub nekku fa wala lu bon a fa samp keroog ba mu ñëwee foofu yëngu na yëngu googu lam koy xamal rek mooy sab dem léegi mu ñëw Perse muy waa Farisa seen sawara soosee nga xam ne ñu ngi woon ca Iraq keroog day seen sawara soosee nga xam ne lu mat junni at toog nañ fayut keroog ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwee jamono dafa fay bokk na ca loolee asamaan lii kéemtaani suuf yi la kéemtaani asamaan yi it bokk na ca loolee dañoo renforcer waat garde asamaan yi nga xam ne ñoo di malaaka yi ñi nga xam ne ñoo di jinne daan sàcc ay xabaar ci asamaan yi def leen a dàq bañ génn asamaan yooyu yëpp ba mujj ci asamaan suuf si ñu di leen sànni ay jum ndax dañ daan sàcc ay xabaar Socrates loolu la wax ne daat li mawlidihi l afaqu wattasalat bushra al hawatifi fi l ishraqi wattufali wa sarxu Kisra tadaa min qawaacidihi wanqadda munkasira al arjai za mayali wa naaru farisa lam tuqad wa ma qamudat muz alfi aamin wa nahrul qawmi lam yasili xarrat li mabasihi l awsaanu wanbaasat thawaaqibu shuhbi tarmil jinna bi shuhbi loolu yi ñu wax rek loolu lay tënk nee na ba mu gënee jamono day leer gu màgg dafa leer ba ñuy seen fa gën a sori waaw ba ñuy seen fa gën a sori ngir ak leeraay ñuy dégg kaddu goo xam ne des koy dégg te du fi gis jëmu ja di bégle Kisra keroog gàngu daayam nga yëngu na ba toiture rek comme am koy toiture yu commencé daanu waa Perse it waa Farisa te nekkoon boobee ca Irak wala amoon fay représentant yu ak nguur gu am doole nee na ñoom day seen safara soosee toog na ay téeméeri at yoo xam ne taalatuñu ko tàkk-tàkk ga dañuy xam rek muy gën di berberi nga xam ne jaaru fi ci fay lu ma junni at Buxayratu Tabari it nga xam ne suuf sa féetee ndox ma suuf soosee ab diir lu yàgg gisul jant ndax ndox maa nga fa rek waaye keroog day ndox ma yolut
xërëm ya daanu jum yi sànnee ko ca kaw di dal ca kaw jinne ya ngir rek wane ne caaxaan jeex na dëgg ñëw na jaa al xaq wa zahaqa al baatilu keroog guddi ga mu gënee jamono ñi nekkoon ci caaxaan ñëpp jot nañu signe buy wane ne seen mbir yëngu na ci daanu la jëm te tàggoowut ak ñoom lu dul dalee na jëme suuf moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala ña ko doon am na sax ñuy dem baagi ci wax ne jamono jooji lu benn tremblement de terre amoon na ci àdduna al-Yaqub bi daal di wax ne wa asabati nnaasu zalzalatun ammat jamia ad-dunya waaw wa asabati nnaasa zalzalatun ammat jamia ad-dunya nee nañ ar-Rashid dafa ñëw bëgg a mabbu iwaanu Kisra gannaaw ba nga xam ne lislaam tasaaroo na fépp Yahya ibn Khalid al-Barmaki ne ko yow buurub jullit bul ko mabbu de ndax kéemtaan la guy wane ne kéemtaani lislaam yi la bokk ndax keroog rasulul islam yi ki nga xam ne moo indi lislaam ba mu gënee jamono fii dafa yëngutu ba ñëpp yëg ko kon bu ko mabbu bàyyi ko fi rek mu nekk fa loo xam ne day nekk fàttali ko jullit ñi xam ne lii ci kéemtaani lislaam yi la bokk keroog ba rasulullah gënee jamono dafa yëngu moom la al-Busayri di wax ci Hamziya ba loolu yi ñu jiital daane wa tadaa iwaanu Kisra walaw la ayatun minka ma tadaa al binaaw waxadaa kullu bayti naarin wa fiihi kurbatun min qumudiha wa balaa'u wa uyunun lil fursi gaarat fa hal kaana li niiraanihim biha itfaa'u loolu yëpp di junju moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam màggam ak dayoom ak yàlla waajal gi ma ko waajal ba mu waree ñëw yàlla yónnee ñëpp inzaar avertissement ci ne caaxaan waajal ndax da ngay daanu te ki lay daaneel si gane na jamono guddik tey guddi googee ku dem ci téere taarix yi ci yeneen peuple yi ci 30 août ci 570 di nga gis ne guddi googu ku interrogé woon histoire dekkilaat xabaayil yëpp xeet yëpp danañ seede te bu ñuy seede dëgg ne guddi googee ku ca ne am na loo gis lu la wan ne say caaxaan jot nga avertissement ne day fii la yam aw turam nag lu màgg la nee nañ la maamam moo ko tuddee mu di Abdul Muttalib rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na man day am naa ay tur yu bari man maay Muhammad man maa di Ahmad man maay almaahi maay ki nga xam ne ci man la yàlla di fare wala ci man la yàlla fare ak kéefar man maay alxaashir ki nga xam ne yàlla dana dekkal wala dana pang jaam ñëpp ci sama roni tànk man it maa di al-Aqib maay ki nga xam ne sama gannaaw yàlla dootul yabalatul yenent maay Muhammad maa di Ahmad maay nabiyur rahma maay nabiyut tawba maay muqaffa maa di Hashir maay nabiyul malahim ba demee ci tahzib suñu borom subhanahu wa taala tuddee na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci alquranul karim ay tur tuddee na ko rasulan tuddee na ko nabiyan tuddee na ko ummiyan tuddee na ko shahidan mubashiran wa nazira tuddee na ko wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan munira tuddee na ko raufar rahima daal di koy def nag mu di yërmande di xéewal di aji ab gindeekat bokk na ci turam yooyee nga xam ne yàlla ko jagleel al-Fatih aw turam la Taha aw turam la Yasin aw turam la Abdullahi aw turam la Xaatimul Anbiya'i aw turam la al-Muxtaar aw turam la ndaal aw dàkkantalam Abal Qasim la ñu ko xamee waaye Jibril Aba Ibrahima la ko daa dàkkantale waaye Abul Qasim nag moo siiw ci nit ñi Jibril nag moom Aba Ibrahima la ko daa dàkkantale